واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. mboolem mbokki jullit yépp ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum, te di leen siyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax ci weeru mag wi, waaye rawante nag guddi yi nga xam ne ci lan toll, muy guddi yoo xam ne guddi yu bari ay ngëneel la, di guddi yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bàyyi woon ren xel bu baax a baax ci ak dundam, daan ci jàngale, te njàngale moomu it saxaaba yi radiyallahu anhum doon ne ko ci moom, ñu koy jot lante ba mu yegg ci suñu jamono ji. guddi yi ñu toll suñu yaay Aïsata radiyallahu anha daan na wax naan buñ ci musaana toll yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ci amaat beneen taxawaay bu bees ci diggam ak boroomam subhanahu wa taala, di leen dundal ci anam goo xam ne dina wuuteeg guddi ya ko jiitu woon, waaye du ci yam, lam daan def lépp da ci daan ànd ak njaboot gi. bu guddi musaana jot daan na yee waa këram góor ak jigéen ñoom ñëpp jug maase ànd ak ñoom dundal guddi yi, ndax dafa am guddi gu màgg goo xam ne suñu borom subhanahu wa taala leeroon na ngëneelam ci alquran, muy laylatul xadri. laylatul xadri doonte na borom xam-xam yi def nañ ay gëstu di def ay takk di jéema wax heure bu weeru koor teroo bis bu mu dëppoon rek mën nañoo jàpp ni bisub nangam mooy laylatul xadar, waaye nag baax na ñu xam ne bokk na ci mbir yi nga xam ne suñu borom da leen a nëbb, di bëgg rek buñ ca tolloo jàmm bi di góorgóorlu ci fan ya nga xam ne ci lañ ko gën a yaakaaree, fan yépp mu dundal leen, màggal leen, di ci toggoo ay jaamu yàlla yoo xam ne daanu ko toggoo ci yeneen bis. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax naan laylatul xadri mi ngi nekkee ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, te it ca bis yee tool lay doon, waaye nag taxutoon mu wax benn bis. loolu nag liñ ci déggee rek mooy bëgg na bu ñu yeggee ci fukki fan yi mujj ci weeru koor rek ñu maasi dundal guddi yépp, tey sàkku yàlla dajale ñoo bis bi ñuy tuddee laylatul xadri. loolu moom ca la nekkoon, bu ñu musaanan toll fii daan na ci soññ ak njabootam bu baax a baax, di leen yee ci biir guddi yi ñu jug di dundal guddi gi, ngir rek di natale bis bi nga xam ne mooy laylatul xadri. kon loolu it baax na ñoo xam ne toll nañ ci waxtoom, guddi yi ñu toll ba keroog weer wi jeex ku leen mën a dundal guddi yépp, te di ñaan ci suñu borom dajale la ak bis bi ñu tuddee laylatul xadri. lu ama am solo loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon na ko xel bu baax a baax. tomb bii nga xam ne nag moom la ñu bëgg a fàttalante ak yéen tey dafay jëm rek ci jaamu yàlla bu mag gi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam, muy weer wi nga xam ne duggoon nañ ci ta mu nekk ci mujj ga. xam ngeen ne bu ñu demee ba weer wi mat am na ay atte yoo xam ne moom la ci lislaam teg. la ca jiitu nag moom mooy génn asakay mburum koor, muy loo am solo loo xam ne waras na kaa fàttalee, bu ko defee jullit ñi mën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. asakay mburum koor génn ko lu bari ay njariñ la. am na xadis boo xam ne Jarir mi ngi nettale jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ne jullit bu wooree weeru koor ba weer wu jeex, kooram gépp dañu koy jël aj ko ci diggante asamaan ak suuf,
li fekk génn wut asakay mburum koor gu du yegg ci suñu borom subhanahu wa taala. doonte ne xaddis ba am na ci waram xam-xam yi yoo xam ne dañuy jàpp ni wéru, waaye lu mat a bàyyi xel la. jaamu gi nga xam ne jaam bi def na ko ci weer wi muy weer wu lëmb mu toggoo ci ay coona topp ndigali wattandiku tere yi, bu demee ba ñuy sikki sàkk ba xam mën naa am lu gàllankoor loolu wala déet, li gën mooy mu matal ko te mooy génn asakay mburum koor. waaye mu nekk loo xam ne bokk na ci njariñ yi nga xam ne moo tax ñu koy génne te yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral ko ci am njàngaleem. waxoon na ne dina laabal aji woor ji nga xam ni moo woor ba koor gi jeex mu génn ko, dina ko laabal ci ay caaxaan, ci ay po, ci ay mbir yoo xam ne bariwut njariñ te daan na ko toggoo ci biir koor gi. tuhratan lissaa'imi, loolu la waxoon ci xaddis ba. jaam bi bu dee woor xëy na mu woor koor gi ni ko suñu borom subhanahu wa taala diglee te gën kaa taamoo noonu, mën naa am mu xaw a jafe ci man-manu doomu aadama ngir ak doyo dem. bëriwaana lool lu muy def ci biir koor gi mbir yoo xam ni gënutoon, doonte ne aguñu woon sax ci yàq koor, waaye amaana ci bëccëgu koor gi daan na toggoo ay wax yoo xam ne bariwut njariñ, ba ay jëf ba am po moo xam ne dañu daan sànq waxtoom rek. loolu lépp nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu nit ki génnee asakay mbuurum koor ci mujjub koor gi rek, asaka jooje dina mottale manque yi nga xam ne xewoon na ci koor gi, muy caaxaan yooyu nga xam ne doon na ko def. waaye bokk na ci njariñ aw ñam la woo xam ne ñi néew doole te ñu war leen kaa jox dinañ ko dimbali ko ci bisu Iid bi, ba bu ñu xëyee suba ñoom ñëpp marché dundu mbégte mi nga xam ne moom la lislaam di séentu ci bisu Iid. ki am doole ak ki néew doole ñëpp marché ko yëgandoo dundandoo ko, ba nga xam ne kenn du xëy di sàkku ndimbal ci kenn. loolu it bokk na ci jubluwaay yi tax lislaam yoonal génn asakay mburum koor. waaye fexe ba mbég mi nga xam ne moom la ñuy séentu ci Iid gi it muy mbég moo xam ne day matale, société bépp marché yëgandoo ko, ñi am ba mënal seen bopp ni ñu koy yëgee bu ñu joxee àq ji yàlla gàll ci seeni loos, ñu jox ko ñi néew doole it ñooñu mën a yëgee noonu mbég mi. loolu bokk na ci li tax suñu borom yoonal asakay mburum koor. waaye bokk na ci jubluwaay it boo ko seetee ba seet dina wane ak cant goo xam ne jaam bi dina ko sant suñu borom subhanahu wa taala ci xéewal gi mu ko defal, te mooy xéewalu fekk weeroo koor ba mat te amoo benn ngànt boo xam ne gaar na ci diggante bi ba tax loolu amut. ndax am na ci ñoo xam ne ci njëlbeenu weer wi wala boog la jiitu woon weer wi ci la seen dund jeexoon, am na ci ñoo xam ne ci njëlbeenu weer wi génnuñu fukki fan yi jiitu, am na ci ñoo xam ne fukki fan ya ca topp it ya ci digg ba génnuñu sa, am na ci ñoo xam ne ci njëlbeenu fukki fan yi mujj weesuwuñ ko. boole yàlla defalee tawfeex nag yow ba nga fekk léppi weer wi taxaw ko ni ko suñu borom santaane, def ca la nga mën ci lu baax lépp di ci wattandiku lu bon ba weer wi jeex, boo dee génn asakay mburum koor boo ko yëg boo ko yëgut yaa ngi feeñal ak cant goo xam ne yaa ngi koy sant sa borom subhanahu wa taala ci xéewal gi mu la defal te mooy matug weer wi. asakay mburum koor nag nekk loo xam ne warteef la, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko farataal. mi ngi koy farataal ca atum ñaareel bi ci gàddaay gi, at mi yàlla yoonal koor rek ci moome la at ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam yoonal asakay mburum koor. am na sax ci waram xam-xam ñuy wax ne naka jekk duggoon na ci mboolem aayaat ya nga xam ne dañ doon digle waru asaka ci alquran. am na it ñu wax ne la suñu borom wax ci xad aflaha man tazakka lam ci jublu it mooy yoonal asakay mburum koor. waaye daal li gën a wér mooy bokk na ci yi nga xam ne sunna moo ko saxal, yonente bi alayhi salaatu wasalaam it moo ko farataal. mu farataal ko nag ci bépp ab jullit, moo xam dafa nekk asgor baa mu nekk ab jaam, moo xam dafa nekk góor baa mu nekk jigéen, moo xam dafa nekk it tuut tànk baa mu nekk mag. doon gi mu doon jaamu yàlla goo xam ne day aju ci ay jëmm, moo tax des ñu ko tuddee zakatul abdaan, di ko tuddee zakatul fitri ngir ne ci bisub korite lay waree, waaye di ko tuddee it sadaxatul fitri. loolu kon muy loo xam ne sax na ci sunna.
asakay mburum koor nag mi ngi waree ci soowu jant ci bis bi mujj ci weeru koor. loola am na ci waram xam-xam yoo xam ne wax nañu ko bu ñu yëgeen daal weeru korite feeñ na li tàmbalee foofu ba keroog bisub korite gi jant bi so na nga yëg ne asakay mburum koor warteef gi foofu lay nekkee. am na it ñu wax ne bis bi njëkk ci weeru korite li tàmbalee ci fajaru bis boobu ba keroog jant bi so foofee la war gi tàmbalee. mu mel ne wuute gi waram xam-xam yi wuute ci waxtu wi njëriñ li fa muy feeñee rek mooy koo xam ne daa génnoon jamono ci ginnaaw sow jant bi mujj ci bisu koor wala koo xam ne daa feeñ jamono ci ginnaaw sow jant bi mujj ci bisu koor. ñi jàpp ne warge mi nga tàmbalee ci fajaru bis bi njëkk ci weeru korite dañuy wax ne képp koo xam ni daa génn jamono njëkk ñi àgg foofu dañuy jàpp ne ko ne asaka mburum koor warul la. waaye képp koo xam ne it daa feeñ jamono njëkk ñi àgg ci fajaru bisu korite kooku waajuram war na kaa génnaal leen asakay mburum koor. ñu wax ne nag war gi mi ngi amee ci sow jant ci bis bi mujj ci weeru koor kon képp koo xam ne jant bi sono ba pare nga doog di ñëw jamono dañuy jàpp ne bi ngay ñëw fekkoon nga waxtu war gi weesu kon kooku génn asakay mburum koor waru ko. loolu mooy njëriñu wute gi. bu ko defee nag ki mu war mooy koo xam ne ñetti sàtt yi day da ci moom. nekk na asgor te bu ne waxee ab jaam rek dañu caa jublu ni moom waru kaa génn ndax moom muumut waaye ka yilif moom moo ko war a génneel. waaye ku ne nekk asgor nekk ab jullit nekk koo xam ne it jamono ji muy war fekk na mu mën kaa génne man gi it mooy nga am lu doy loo xam ne it mën nga caa dépassé bisub korite. heure boo génnee sa dépasse bisub korite la nga ci mënta ñàkk ci diggante añ ak reer ak ndékki ak yitte ya nga xam ne mënoo kaa ñàkk la ci des lu mu néew na nga xam ne génn asakay mburum koor war na la. ni ko noonu it bu fekkante ne amuloo dara waaye mën ngaa leb te boo lebee da nga am ku la lebal te xam nga ne it bor boobee dañ ko mën a fay ci lu jafe-jafe na nga yëg ni it warteef la ci yow nga leb ngir génn asakay mburum koor. bu ko defee jullit bu ci ne it war na kaa génneel boppam waaye war na kaa génneel képp koo xam ne ak dundam ci sawloof la ko lislaam gàll. doomu aadama nag ñi mu war a dundal ci ñetti anam yi rek lay amee. mën naa dundal koo xam ne ak mbokk jege ci mbokk mooy tax mu koy dundal ni ki ñaari way juróom bu fekkente ne dañoo néew doole ba mën a lun seen bopp te yow nga man na nga yëg ni kon yaa war a yor seen dund. lu mel noonu ba amee kon yow war ngaa génneel sa bopp te génneel sa ñaari way jur ñooyu. waaye say doom yu góor li fekk àggugun ci kàllafee ba mën a fàggul seen bopp ñu néew ak ñu bëri na nga xam ne yàlla na war a dundal kon bu ñu tollee ci asakay mburum koor di yàlla ko war a génneel. waaye ni ki noonu say doom yi jigéen li fekk àggugun ci ñu wutal leen ay worom kër ba jox leen seeni borom kër na nga xam ne yàlla na war a dundal kon bu ñu àggee ci asakay mburum koor it boo ko mënee yàlla na war a yaa ko war a génneel sa bopp te génn la ko ñooñee. wala koo xam ne it da nga koy dundal ngir ne buumug sëy daa dox ci seen diggante nit ki war na kaa génneel boppam génneel ko soxnaam bu dee benn bu dee ñaar moo koy génneel ñaar ñëpp bu dee ñett bu dee ñeent it ñeent ñëpp moo leen ko war a génneel. waaye juróomu góor wi néew doole ba tax mu koy yor ci ak dund it soxna sama amee it doom ji it moo ko war a génn wala asakay mburum koor. ni ko noonu bi jaam di am it képp ku yoroon ab jaam di koy liggéeyloo wala muy jaamub sa way juru góor wala muy jaamub sa way juru jigéen wala muy jaamub kenn ci seen njaboot it ñoom ñëpp yàlla na war a génn asakay mburum koor. li mu war a génne nag tolluwaay bi yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne moo mi ngi toll ci saax boo ko déggatee mooy lu toll ci ñeenti mudd mooy nit koo xam ne dafa digg doomu loxoom rëyut lool waaye nag tuutut lool bu boolee ñaar loxo yi duy ko ci dugub ba mu fees te ngëbut loxo yi tallut loxo yi rek loolee la ñuy wax ne mooy mudd bu ci amee ñeent nag mooy saax. mudd bu ci ne bëriwaana lool ñu koy peese muy tolloog liibar kon nag boo boolee ñeent yi dina mat 2 kilo la gën a wóor nag mooy nga génn 2 kilo ak genn waa liibar 2 kilo ak genn waa liibar mooy tolluwaay bi nga xam ni moom la war a génne. bu ko dee génne it ci lam koy génne mooy naka génne ci li ëpp ci la waa réew mi dundee wala ba wax ba mu nekk la ñuy dundee lañ doon dundee ci biir weeru koor ga nu ko génnee ci loolu. bu ñu xoolee nag suñu jamono ji mel ne ni ceeb mooy li ëpp ci li ñuy dundee rawante nag ci biir weeru koor wi
kon moo tax waram xam-xam yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk wàllu googu ci biir dëkk bi xayma ji nga xam ne moom la ñu def ren mooy ku koy génne na nga ko génnee ci ceeb génne lu toll ci 2 kilo ak genn waa liibar ku ne war na kaa génneel boppam waaye bopp bu ne it loolu lañ ko war a génneel loolu it mën na kaa génne mu def ceeb mu joxe ko waaye mën naa xool xayma ja nga xam ne mooy jënd 2 kilo ak genn waa liibar te loola xayma ji it nee nañ mi ngi toll ci 200 dërëm mën na kaa génne kon nit ki mën naa génn 2 kilo ak liibar bopp bu ne waaye mën naa génn 200 dërëm it bopp bu ne bu ko defee kon loolu mooy li nga xam ne war na kaa génne mu war kaa génne nag ci bisu iid bi ginnaaw ba fajar jotee njëkk ñu julli iid gi yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon na ni ku ko génne njëkk julli iid joxe nga asakay mburum koor mi nga xam ne lañ doon séntu lépp yàlla mën na la ko ca defal waaye ku ko génne ci ginnaaw julli iid gi da ngaa joxe rek sarax boo xam ne sarax képp la ñu ko jàppee waaye jubluwaay ba taxoon lislaam di ko génnelu te mooy laabal aje woor ji ci njuumte yoo xam ne def na ko ci biir koor waaye it mu nekk ñam woo xam ne ki néew doole da koy mën a jariñoo loolu moom fi muy mën a amee rek mooy nga génn ko njëkk julli gi iid ñi ko noonu waram xam-xam ne maye nañ it ku ko génne lu jiitu bisu iid bi ci 2 fan loolu maye nañ ko bokk na ci liñ maye it la ngay war a génne mu bëri ak mu néew mën nga kaa joxandoo kenn nit mën ngaa xoole sa njaboot gépp li ngi leen di génneel ci ay 200 bu dee xaalis la wala boog 2 kilo gën waa liibar loolu lépp ba matee nga daa kere jara joxandoo ko benn nit koo xam ne dafa néew doole mu jarañoo ko bu la neexee mi jël benn bopp séddlu ko 2 nit ñu néew doole wala 3 nit yooyu yëpp may nañ ko waaye daal li am solo rek mooy nit ki na ko génne te jox ko koo xam ne ab julli la te it yeyow na ko li mu war a génne it lay génne li fekk mi ngi koy man bu mënee génneel boppam génneel ak njabootam génneel ay soxnaam ñoom ñëpp da leen a war a génneel boo demee nag ba mënut loolu na génne lim man na génneel boppam tàmbale bu jeexee mu génneel waa juróom bu dee daa néew doole génneel soxnaam ba fam yem njaboot gi fan yem rek mu daal fa yem te xam ne loolu la ko yàlla man lool bu ko defee nag baax na ñu bàyyi xel ne jaamu yàlla la goo xam ne warteef la képp ku ko war a génne lay tax rek mu wàcc ko mooy faaw mu génn ko koo xam ne bii waxtu wi jot fekkoon nga man ko te génn woo ko na nga xam ne bor la boo xam ne day gàllu ci saw loos doonte ne ay at romb na li fekk génn woo ko rek lislaam du ko tegg ci sa loos mukk tey yéex a diñ koy yéex a génn ba jant bi soo ci bisu iid bi loolee bàkkaar bu rëy moo la ci topp kon nag baax nañu bàyyi ko xel bu baax a baax te góorgóorlu ci te kenn ku leen taxaw ci kem laykat nam kenn ku ne génneel ko boppam bu ko mënee waaye it génneel ko njaboot gi nga xam ne yaa leen war a yor ci wàllu dund nga boo ko mënee nga génneel ko ñëpp boo ko mënee nga génne ba fa sa man yem waaye daal ñu xam ni man gi ñu wax nag mooy nga am rek dépasse bisu iid boo xasee ba am lu mën a dépasse tey ci bisu iid bi rek la ca des mu néew ak mu bëri na nga xam ne génn asakay mburum koor war na la ca koo xam ne it amut dépasse bisu iid bu ñu ko génn mën nañ ko kaa jox waaye nag bu ko ay nit joxee ba mu yëg ne fi ne li mu am doy na ko moom it na jël ca lañ ko joxaat keneen koo xam ne daa néew doole na moom bu ko defee mbég mi mën a yaatu jubluwaay bi ci lislaam bëgg it mën a yaatu baax kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu yeggale koor gi ci jàmm ak salaam te lépp luñ ci jàmm rek yàlla nangu ko waaye lépp luñ ci def ci njuumte rek suñu borom jéggal ñu ko waaye lépp luñ ci digle it ñu taxaw ci ca anam ga nga xam ni mooy anam ga dëppoog nag suñu borom taamoo te ñu fekk ko at yu bëree bëri di ci ndokkeel Cheikh Mahamadou Muntaxa suñu borom yokk ko kàttan ba mboolem naal yi nga xam ne am na yéene liggéeyal ko sëriñ bi lépp mu yeggale ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wajal binaa'iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi